réew mi bañ naa ñoo gën a nangu kenn noonu réew jógal taxaw réew mi bañ naa déedéet ñoo jógal taxaw mu ñaan. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal yéen ñi di suivre seen bii di LTS tey ñu bëgg ñëw ak yéen ci jàngat bu xaw a gàtt rek waaye bale boobu dañ lay ñaan bu fekkente si ne abonné go ñu ngay ñaan nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax mooy waral vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a gis ba mu mënee tamit nga partager vidéo bi ndax ñeneen mën ci jot ak di ko j'aime maanaam like vidéo bi. tey dañu bëgg ñëw ci ki nga xamante si ni moo di Cheikh Yérim Seck ndax gis nañ ko mu génnati di tëbaka dal di wax seeni dil yi nekk ndax gis nañ ko muy wax mu ne ki nga xamante si ni moo fi nar a wutu président Macky Sall ëllëg dina sonn d'accord de mën na sonn ci li muy sonnee de mooy ci injustice bi ñu tegoon sénégalais yi jàpp naa ne buy sonn ci loolu lay sonn pour réformer waat ndax lépp luy institution Sénégal Macky yàq na ko xam naa ci loolu lay sonn mais Cheikh Yérim Seck jublu ko foofu ndax ci ay waxam tamit mi ngi wax mu ne képp ku nga xamante ni toog na fi bu la Macky Sall jàppalewul gëmul nga dem beneen bi ci topp muy wax mu ne ki nga xamante si ni moo di président Macky Sall moo fi gën ci yow nga war a wax ndax xam nañ li nga nekk gëmoo tus gëmoo dara ci li nga nekk ñëpp xam nañ ko yow Cheikh Yérim Seck président Macky Sall xanaa ci yow la fi gëne mais pas ci Sénégalais yi li Sénégalais yi dund xanaa gisoo ko nga taxaw di wax bu fekkee da nga far da ngay dañuy d'accord ak yow da nga far mais bul taxaw génn yor di maanaam ne journaliste nga da ngay analyse nangam alors que li ngay analyse dara du ci dëgg yow Cheikh Yérim Seck bu fekkee da nga far ak Macky Sall faral ak moom yéen a xam mais pas nga génn fii di wax loo xamante ni du dëgg beneen bi ci topp nee nga. kii nga xamante si ni moo di Macky Sall wax na la ne lu reporter élection yi yow Cheikh Yérim Seck bu fekkee dañ lay yebal pour nga ñëw bëgg dugalati beneen affaire ci boppu Sénégalais nga wax ko nit ñi ndax yow mënoo toog nga ne report élection mënul am nga toogaat naan mën na am li ma ci gën a jaaxal mooy da nga ne waxtaan nga ak président Macky Sall mu wax la ni la mu nga wax ko sa nopp ak noppam nee nga yow président Macky Sall wax na la yow Cheikh Yérim Seck ne la du reporter élection ba pare nga dellusiwaat naan recours bi gars yi def pour dissoudre Sénat buñ ko defee élection yi dañ koy reporter bu fekkee dañ leen a joxati yeneen instruction ngeen war ko waxati ci média yi pour ne bëgg andi leen lënt bu reporter élection yi yéen a ngi nax seen bopp Sénégalais yi ñoo doyal ci yéen Cheikh Yérim Seck gëm leen yàlla dañoo doyal ci nguuru Macky Sall boo taxawee fii nag naan nguuru Macky Sall moo fi gën loolu xam nga ne sax yow du dëgg xam nga ne sax li ngay wax amul ay kàcc képp la li ngay wax xam nga ne dara du ci dëgg ndax Macky Sall gënu fi nguuru Macky Sall li fi Sénégal yi daj mosuñu ko daj li fi dee ci ay nit kenn xamul nu mu toll ñu tëj kaso ci ay caaxaan kenn xamul nu mu toll kon tey boo taxawee naan nguuru Macky Sall moo fi gën ci yow ak sa famille peut-être ci la gën. ndax yow ñëpp xam nañ ban façon nit nga lenn rek moo si problème mooy président Ousmane Sonko bañ nga ko bañeel bu nga xamante si ni yow Cheikh Yérim Seck doo wax ci président Ousmane Sonko lu baax lu la neex nga koy wax di ko yàq lu la neex bu fekkee li ngay mosakus néew moo tax nga bëgg sonal nit fii bu wax bul sonal sa bopp demal nga toog ndax Sénégal yi li ñu gëm ba pare mënoo dindi dara ci bopp Sénégal yi mënoo dugal dara ci bopp Sénégal yi bul sonal sa bopp bu fekkee reporter élection moo tax nga génnaat toogati ci télé bi di wax lu dul dëgg ñoo ngi leen di xaar yéen boo amoon dara loo xamante ne yow yaa ngi koy ruus yow Cheikh Yérim Seck du génnaat ci télé bi di wax ndax fii nga waxoon ne bàyyi nga wax fi lu nekk kon tey bu fekkoon am nga lenn loo xamante ni jomb nga ko wala nga koy ruus wala nga am benn fulla wala fayda ci sa bopp doo génnaat di wax yenn yi ngay wax yow xam nga ne Sénégalais yëpp xam nañ ne li ngay wax dara amu ci Sénégalais dañu génn ci yow ba seet wecc nit nag da ngay wax dëgg wala nga bàyyi mais yow mënoo toog ci télé bi di wax lu la neex te li ngay wax xam nga ne dara du ci dëgg
ndax boo taxawee fii di wax lu la neex naan président Macky Sall moo fi gën ci lu la neex rek nga ko teg mais président Macky Sall ñëpp xam nañ ne li coono bi mu andil Sénégal yi amagul président bu ñu ko àndil 2024 mu jugee fii ci saa si déggaat nañ tamit ngay wax naan affaire yu jihadiste lu nekk di ci dugg commencé di waxaat seeni wax yooyu fii terroriste amu fi jihadiste amu fi Sénégal loolu amu fi réew yi ñu wër nag ba seen réew yi am problème par exemple waxuma problème ay affaire terroriste mais problème bañ coup d'état fa seen président yi ñoo def lu waral loolu gis nga Afrique changement bi fi nekk day continuer amul lenn lu nga xamante si nii dina tee Afrique changer kon tey bul taxaw fii naan réew yi ñu wër a ngi ay dafa tàkk dafa lii dafa lee ay report élection nangam Macky Sall nañu abal fii Macky Sall moom dong mënu fi yor réew te ni mu yore réew mi ñëpp xam nañ ne tew ko ci yoon ni mu yore réew mi baaxul Sénégalais yi ñoo doyal ci Macky Sall Cheikh Yérim kon tey bul génnaat fii di wax leneen ak leneen bëgg dugal leneen ci bopp Sénégalais yi nit da ngay am looy jomb wala nga am looy ruus nekkal nit wax nga wax a wax lu dul dëgg ba Sénégal yëpp génn ci yow nga bëgg a xëyaat nekkaat fii di tourner di terreur yi di wax lu la neex pour lan Cheikh Yérim nekkal nit nga bàyyi da nga muñ xam ne li ngeen bëgg mënul sotti incha allahu rabbi système bi 2024 mu abal ñu nekkal nit Cheikh Yérim Seck te ngay wax dëgg te yàlla tax am nga njaboot am nga famille mais chaque jour nga génn wax luñ lay xeebee ci télé yi chaque jour nga génn wax loo xamante nit ñi xam nañ ne dara du ci dëgg nekkal nit Cheikh Yérim Seck nekkal nit li ngay wax ni di propagande di andi ay wax pour sénégalais yaa ngi sonal sa bopp demal nga toog sénégalais yeewu nañ bu yàgg nekkul yow yaay taxaw fi di leen influencer wala nga taxaw fi di leen dugalal lu nga xamante seen bopp yi bëgguñu mu dugg ci bul sonal sa bopp ndax yow amoo dara looy jomb amoo dara looy ruus bu fekkonte ne Sénégal moo la ñor doo taxaw fii di def yi ngay def lenn rek moo la ñor sa intérêt bopp sa intérêt personnel système bi nag dana fi jeex te dafiy jugee incha allahu rabbi bu fekkente ne yéen yërëmu leen Sénégalais ci lii ñuy dund métti yi leen président Macky Sall teg ak ay ñoñom ñëpp xam nañ ne li ñuy dund métti na ba métti fu métti yam nga taxaw ne Macky Sall moo fi gën fan la Macky Sall gënee fan la fi ku ànd ak moom gënee nga taxawaan naa leen say nit defuñu fi lu bon defu lu fi ñaaw ah kay ñaata yoon lañ fi def ay ñaawteef ak lu xunjuur ay loo xamante ni ñëpp teg nañ ci seeni bët nga taxaw di leen wax lu dul dëgg président Macky Sall moom xam na ne sax ñoom liñ def ay ñaawteef la ndax képp ku génn ci ñoom rek da ngay bëgg rasu ci seen jëf yi ñu fi def kon tey bul taxaw di wax Sénégal yi loo xamante ni dara amu ci Cheikh Yérim nekkal nit te nga gëm yàlla nag te nga xam ne li ngeen bëgg mënul continuer li ngeen bëgg mënul sotti incha allahu rabbi 2024 ngeen abal ñu te nag nga arrêté sa wax yi ngay wax li ngay wax xam nga ne dara du ci dëgg. réew mi bañ réew sunu nangu kenn réew ci bañ taxaw réew mi bañ déedéet doo ci bañ taxaw bu mu